bu set loxo mais xalé bu bëgg réew nam kenn xamé wuma may téw parfois ci ay point de presse wala di wax ci lu jëm ci lu melni waye dafa am lo xamné suko jeunesse bi soxla ñun daf ñuy jaral ñu wacc suñu bop ba tollor ñom ci niñ ko bëgge ñu and ci at ñom lolu mo waral tay suñu téway fi ci suñu jarba suñu rak suñu dom di musse diagne duma ag ci li ci dess yeb parce que nit dang koy jox cieur su tollo ci jox cieur tay musse diagne lañ lay wax parce que nak yow li xalé yi soxla population geureuma sar soxla ko yow yaay première personne bu ci taxaw pour taf kon may wax ne cieur bi mu wara jox keur massar yep jox nako wa keur massar mais cieur bi mu wara jox senegal yep jox na len ko bok mot feuk ndax li mu organiser ci mu ci jiteul moy ki jite rewul donc kon mom janam wacc na parce que si kemi yaangi liggey pour senegal di liggey pour population bi jagne dougal na la ci evenement mom nak meunul ubi buntu bu nek mais lamu meun def nako moy ke ni do ak tankam seti ni mu wara seti kon ñun dama ci bolé sama bop kon ñun li ñu wara mëna def nek di daw bu yag ba legi mané ligéy bi nak yombul waaw mané ligéy bi nak yombul ñing ci nek di daw bu yag ba legi pour mu mëna jaar yoon mel ni ñu ko bëggé té mom wax deug yalla mi ngi ci taxaw na ci bu baaxa baax ah mi ngi ci bay waram loolu ma waral tay mu ñew tew fi pour and ak ñun ci ligéy bi ñu koy remercier bu baaxa baax diko wax ni keur massa yépp contane nañ ci yow presse bi contane nañ ci yow wa jaaj event contane nañ ci yow ndax man tay lima waron wax yep mom dako wax lima waron wax yep wax nako kon mën na ne waxalel nama bi ci dess moy xana affaireu sécurité bi comme mom nim ko waxe ñi wo ñi wara ñew ñep ñu xamni sécurité mom lepp mat na jaar na yoon liggey nañ ci liggey bu am solo and ci ak préfet de keur massar and ci ak commandant ba jël nañ matuwa yi nga xamne yep jël nañ ko kon mën nañ ni sécurité bi mom ku ci kenn hésiter wala ngay tip ndax commandant mom ci gëminam neena ma waxuma la ñew bi sax waye ñibi bi nga xamne dañuy ñibi man ma len gundel sama bop bañ egg sen keur yi kon mën na lolu mom rafet na jaar na yoon kon sécurité mom jërul kenn tit wala gay ragal ñi ngi wo wa keur massar yépp di wo département keur massar bi yépp di wo jeunesse bi ñi ñew tew ndax li sen yëf la sen morom moko taxawal wa deug yalla comme niko président waxé bitim rew la jogé ñew fi mënon na def lenen waye bëgg keur massar mo tax ma taxawal li ba ma taxawal li tamit ba légui fëg na buntu yi nga xamné mom moy doomu keur massar yi nek keur massar yépp waye wax deug yalla ñew guñ comme niko pré waxé ñu ngi leen wo ñom ñep ñu ñew mom nak ñew na bu yagg té musul tay ci wote biñ koy wo kon mom jikko ko day war ah ma leen remercier bu baax yeen ñi fi nek ñep di contane ndax lima war wax yep fa dama wax nako pré ci wax nako waaw bonne question merci beaucoup li tax ñu porté wu ci wali sék dañu gis na ñun ay jeune lañ té mom aussi jeune la comme ñun té gis nañ mom bëgg na réew mi gis nañ ni xolam rafet na gis nañ ni bayfal la gis nañ limi def amna solo te limi def lu reuy la te gis nañ ni manam besi ko besi wala sek wala engagement wala sek yombul te ñun liñ bëgg moy changement bu reuy reuy te massa lolu mo waral ñu am initiative ñew décrocher wali and ak mom ndax xam nañ